Salaamaaleykum Maru, mooy baana sukku ñu nan taxoon nañ jàmm silaama xa ku ñu nde. Ay kenn àlla kome yaay dulle ngaay ban na ñaani foo yu maxa a yanqa bakki i moto nga moto nga maxa yanqa bakki moto ke ya. Aw tegen kat yi gare xe nga. A da ngi yaxar ñoo ga taaxu nu adi romu nga taaxu nu dulle ngi ya miskina ni ñaani. A da ngi ya daga taaxu restaurant noxo nga. Ay portable mu paayi ni. Ara sura gu men kri tana igande liti da igande ke be agar kumanda da kri tana igande kerti adi igande kerti kate bolu ni fili aga ige ke no khonga adi kane fai agar ya kha khasu ku ben to ta hun sallanga adi wori a sonne men khaw marmu sonne men khaw khawe ke be islam min ci sonne men ngan khaw nan khaw ken khaw mo hay ataka katia adi ya kharando romu pili uta diri ken ko marmu kene taguman ci ay islam sunan ko bakati ke mo xay ad ya xalen do rom mon tan ni ga yi ga nem posse be mu la de kini ga nem posse ko mande nar tida ken ko amaro mo islam sunan ko ke de berni islam sunan ko bakati ke kille wallahi yu gon ci ne men xaw c'est tout agar lu mun ku ben sa xaliti yi ga yi ga ne jatti be tirni ga yi ga nem posse be tirni de kini ga ne utadir tida wallahi lu mun konta konte fatama ande ke wori i konta konta e fotama yugo nga taxunu awi ya xare ndoro mum bayni son men xawo xawo e fotama wallahi islam su son men nang xawa xawono ad rasra gu men xri ti ana facture li ti facture ke be igan xawana igan de ke be gadi commande dulun to ku danga miskinan ku danga ina tuga ide facture li ngutu idari ide kini yugo nga ken ku nga maro muslim su nang xawa ke de berni adi ki telli jiba nga ado facture ndaga agamul na facture en tout cas agar facture ngu nyaado faya di ni safa facture te kama fi sabilillah rasul gum ngi xayam pay wallahi yugo ke ha ada sa gum pay fayinde fo xore ma ya xani nambu wallahi hinne fo xore marum sun ka sa wurgin de ke begar no nan xawa ke de berni o islami durun naha kharu wanne naha sur islami duru islami marem men islami nya marum kenal la ko meñay foye ma fo gal sur ben ma xaw on a ngin ne kun kamania ken koy ban su ku ñan taxon na ñam bu salam ak ku ñu de salam.